asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk daara ji maa ngi nuyoo tey siyaar di ko teg ci loxol sëriñ xaadim ak sëriñ xabban yàlla na yàlla nangu ñaanite yàlla na ko yàlla boole. mbokk mi laa ne dafa dégg ko wax ne alxuraan lépp du wax yàlla waxi ñeneen nañ ki muy leerlu loolu waa alxuraan de wax yàlla sunu borom moo ko wax bu ci wax ñeneen nekkee it sunu borom moo ko nettali kon sunu borom moo ko wax bu ko waxee nag nettali ca ku waxoon loolu waxi sunu borom ba tey li ci am solo rek mooy lépp lu ci nekk ci sunu borom la jógee wàcc ci yonent bi alayhi salaatu salaam yii ay jàngale la yii ay waare la yii fàttali ko lu fi xewoon la ak ñu fi waxoon ak nañ yàlla def kon lépp wax yàlla la ci dëgg-dëgg wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na nit a ngi nii koo xam ne dafa takk soxna nee na bi mu jëlee soxna si ba indi ko nag ñu am 4 weer rek soxna si am doom mooy laaj atteb doom jooju ak atteb sëy boobu wala kooku day mel ne kon bi ñu ko may daa ëmb sëy ba dañ koy tas moom ndax jamono yi ñu ko ëmb kenn waru koo maye bu amee ginnaaw bu amee doom nag dañuy xool ba xam moom moo ko ëmbaloon wala déet bu fekkee moom mii moo ko ëmbaloon doom ji doomi njaalo la waaye nag mën naa takkaat ndaw si mën nañ ko may mu nekk soxnaam bu fekkee nag keneen a ko ëmbal mu ñëw jaxasoo moom ñu toog 4 weer mu am doom dañuy tës sëy bi te da koy aram ba faw ci mazhab Malik wallahu taala alam. mbokk mi laaj bi moom biñ njëkk jiitu xam naa sorewuñ nee na soxna soo xam ne dañ ko may borom këram jël ko yóbbu ñu toog 2 jëm 3 weer borom këram yéeg ni ëmb na muy laaj atteb sëy boobu dañuy tës sëy bi moom su amee doom bu fekkee ne góor gee ko ëmbaloon mën nañ ko may waaye nag doom bi doomi jàll la moom du doonante moom waaye mën nañ ko may bu fekkee nag keneen a ko ëmbal te wéet naa ak moom door a xam ne ëmb na ba jaxasoo su waa ci masab bi da koy aram ba faaw wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na moom dafa yoru jàkk léeg-léeg nit ñëw di takk soxna te xam nañ ne li gën a néew ci can mooy kaarub dinaar rubu dinaar wala 2 dërëm yi yoon muy laaj moom lan la ci war a jàpp. waaw loolu de la ci gën mooy jàpp li gën a néew bu xasee mat li gën a néew rek ñu jàpp ne mën naa baax li gën a néew nag mooy 2 dërëm 2 dërëm boo ko doon xool fi mu ne nii matul 2 junni moom 2 dërëm yooyu boo ko xool gramme or boo ko ci xoolee matul ay 12 000 nangam lay doon matagul 2 junni kon ku joxe lu mat lool rek baax na bu ko ëppee it baax na xëy na nag li gënoon dëgg-dëgg moom sax fexe ba am alali sëy ndax aqallu sadaax moom dañ koy joxe fa sëy bi waaye taxut nit ki am soxna ci dëgg-dëgg bu bëggoon jot soxnaam faaw ñu laajal ko leneen li baaxoon nag mooy juboo ci ab sum boo xam ne na la lii kat mooy alali sëy kooku andi am nga soxna dootuñ laaj leneen boobaa mën nañoo xaajale ki mas a dem kër ak ki mas a dem kër waaw ndax waaye bu dee aqallu sadaax moom amul ki mas a dem kër ak ku mas a dem kër ñëpp a ci am waaye buñ laajoon alali sëy nag nga xam dañ naan lii daal mooy li ñuy laaj bu dee jànq lii la bu dee ab jeeg lii la ku ko xas joxe amatul leneen lu ñu la laaj ci sëy bi loolu mooy li gënoon noppale tey barab bu ne ne war nañ ma dafa yitti ci def lu mel noonu wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne na jamono ji nu toll ku bëggoon a dégg fiq yenn téere moo ci gën a gaaw waaw fiq nag li ci gën a gaaw mooy jàng ko ci ku dégg fiq boo ko amee du sëriñ moom téere yi baax ndax téere yëpp mën nañ ci jaar jàng ko waaye yooyu mi ngi aju ci jàngalekat bi nag ki lay jàngal moom ak xelum ki jàng fi mu toll moom mën na laa teg yoon woo xam ne boo ko sóoboo mën ngaa dégg fiq ci bu gaaw wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na daa bëgg ko teqantal taara akub jaam ak ndax jaam mi ngi am ba léegi. taara ak jaam ab jaam mooy nekk ab taara mooy nit ki dem jënd ab jaam ba jaam di am mu dem ci jaba jënd fa ab jaam wala ñu may ko ab jaam muy jaxasoo moom kooku mooy taara waaye bu fekkee ne da ngaa fekk jaamu jàmbur mu nga takk ko mu fasal la ko kooku soxna la kooku duñ ko tuddee ab taara kooku moom ci soxna yi lim nañ ko ci limaale lislaam nag day tere takk ab jaam ndax boo takkee jaam doom yoo ci am doom yi ki moom jaam bi moo leen di moom lu mu jur rek ki moom jaam bi sañ na ko jël yóbbu bu def taara nag doom yi ay gor la ñu doon ndax yow yaa jur doom yi te mënoo moom say njaboot ku ci jur rek gor lay doon soo xasee amee moom doom it boo xasee faatu gor lay doon kenn dootu ko mën a yilif
loolu mooy taara nga xam ne moom ba jaam nga jënd ko la wala ñu may la ko moom nga bàyyi ko ci sa kër nag di jaxasoo moom ak di ko liggéeyloo yi ngay liggéeyloo say soxna ñooñu moom amul lim bu muy toll bokkut ak jaam bi nga xam ne nag da ngaa dem mu jaamu jàmbur nga dem ñaan ko mu fasal la ko nga joxe cen kooku soxna la moom te doomeñ ko amit nag doomi ay jaam lañ ñeel ki moom seen ndey ndax jaam nga am nag rek bu dee fii amutut jaam gi ñuy wax ni amutut moom kenn sañu ko xëy na nag bu jihaat amoon ñu xeex ak ay yéefar ñu lànk ba ñu tuub ci lislaam ñu jàpp leen bu leen jàppee ñooñu ay jaam lañ su boobaa nag atte boobu moom dafay nes ba tey donte nag ci luwaay réew yu bari ñoom dañ ko tere nga xam ne moom ku fa defati ñoom dañ koy tere ci lislaam moom bu jihaat amoon yéefar yi nga xam ne dañoo nanguuti tuub ñu jàpp leen ñooñu jàpp nañu doon wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ku nekkoon ak nijaayam bëgg tukki te yorul xaalis te nijaay yi nag yor na xaalis waaye xam naa ne bu ko laajee du ko jox ndax sañ naa jël ci xaalis bi dem tukki ngir moom bu demee bu liggéeyee fay ko fayaat ko du ko sañ ndax loolu jël alal joo xam ne nii amoo ci ndigal la am na nu mu ko jëlee sàcc lay doon wala wor benn dëgg na ci te it nag kan moo ko wax ne ko dana àgg bay am bay mën a fayaat wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa faatu waaye kenn denc ko lu mel ne ci ab xare la faatu kenn gisu ko mu ne ndax ñooñu dañ laaj ba mel mun ko doon nag dina leen laaj waaw sëriñ bi day bokk na ci lim jàngale nit ku ne ku faatoo dinañ ko laaj ñaari malaaka yi dañ koy laaj yi laaj ci bàmmeel faw ñu laaj ko doonte ku dee ku lab la doonte ku dee ci ak lakk la doonte ku ay rabi àll lekk la kon ku faatu ci àll bi te xamuñ nu mu faatoo yëpp la malaaka yi laaj na muy amee nag loolu taw suñu borom subhanahu wa taala wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na koo xam ne day génne asaka waaye dafa am ab condamné boo xam ne am lu mu ci denc muy nu muy def kooku di li gënoon saa bu waxtu génne asaka jotee mu xool mu xam na la na ci condamné bi ñaata la mu limaale ko ci alalam génne ko ci lim yor nga xam ne kon waxtu wu ne la ca war génn ci asaka moom ciy génn wallahu taala alam muy laaj nee na daa gis ne weeru rajab ak weeru shawal muy korite yi daa bari ñu ci denc soxna lool muy laaj lu waral loolu ak gis ne daa gis ne koor kenn du ci fas ab sëy muy laaj lu waral loolu waaw shawal de moom daa bari ci borom xam-xam yi ñu sopp lool ku ci fas ab sëy ak di ci def jël soxna ndax sax na ci xadis ne soxna Aysa nee na ci weeru sawal la koy yonent bi salaam jël ci weeru sawal it lañ ko jébbal xëy na loolu tax nit ñi ci barkeelu rajo bi daa bokk ci weer yi ñu taamu bokk ci weer yi yàlla wormaal nga xam ne weer yu baax da ci yokku xëy na loolu moo tax waaye weer yëpp lañ mën a may soxna ramadan mi waxit nag kay ramadan des na ci fas soxna sallallahu alayhi wa sallam fas na soxna ci ramadan kon doon luñ tere xëy na nit ñi nag ñoo ko baaxu wut a def rek ak it am na ci ñoo xam ne xëy na ragal boo façon soxna ci ramadan am na nu muy demee seen koor mën naa yàqu yéen ñaar te loolu it mag ñi daanañ moytu yu mel noonu ba tax waaye doonut ne lislaam day tere ku fa soxna wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ñi aji màkka ñu jógee Madina nekk abaaru ali fa ñu armale da am ñoo xam ne nee na da ngay julli ñaar rakka ci jàkka ci dugg ba ci oto bi nga door a yéene ak ñoo xam ne wala da boog da ngay julli ñaar rakka yéene door a génn waaw armal day aj wala umra dañuy bëgg mu lënkaloog ay wax ak i jëf ñu bëgg boo dee ba abaaru ali nga dugg ci jàkka ca julli ñaar rakka yoo xam ne naafila lay doon bu dee daje nag waxtu faral yi mën na ko nekk boo sëlmalee nag ba dugg ci oto bi départ foofu la ñuy fase yéene nga xam ne jëf ji tàmbali na nga di départ mu jëf ji nga fas ci sa xol aj gi nga aj wala umra gi ak nag tàmbali la bayka nga xam ne jamono yi ngay fas lam ñoo ngi la bayka waaye yaa ngi tàmbali jëf mooy oto bi départ na bu njëkk ay giléem dina war bu giléem ba waree giléem ba mu départ ci nga koy def kon dañuy bëgg mu lënkaloog ay wax ak i jëf kon jàkka ji ngay jullee waaye da ngay génn ba dugg ci oto bi ba oto bi départ nag nga fas tàmbale la bayka allahu taala alam mbokk mi laaj nee na ni Tigo Orange di def maanaam bu ñu la lebalee crédit bu doon ñaar téeméer booy fay dañ ciy teg ñaar fukk muy ndax loolu day dugg ci riba yi ñuy tere wala déet loolu bokkut ak riba bi ñuy tere ndax
Tigo wala Orange lim la jox du xaalis, lebalu la 1000 francs dalaa lebal maanaam mën a jëfandikoo loo xam ne da ko doon jaayee 1000 francs moom mu lebal la ko jaayee la ko 1100 francs waaye doonul ne ab xaalis la jox. ak mën a jokkoo diir bi nga xam ne moom da ko daan joxe ci 2 téeméer mu wax ne na bu la ko dee lebal nag da koy yokk, loolu sañis na ko boo ci yoon ci juboo waaye duñ xaalis dalaa jox 2 téeméer ngay fay 2 téeméer nangam. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na sëriñ mi daa wax ci aljawhar nafis jigéen ju gis baax yoo xam ne bu ëmb bi amee 3 weer wala bu duggee ci 3 weer ak bu duggee ci juróom benn weer te nee na mu dégg nit ñi naan ku ëmb du gis baax muy laaj loolu. waaw loolu mooy li gën a not ku ëmb du gis baax waaye du nekkul mooy lépp de léeg-léeg mu am na ñuy ëmb di gis baax ñoo ngi lañ wax ne bu amee bu fekkee ne tàbbi na ci 3 weeram mën naa dem ba 20 fan bu tàbbee ci juróom benn weer mën naa doon weer bariwul lu muy am na waaye mën naa am moom wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na fi mu dëkk dafa am ñu fa jar ay mbaam xoox am ñeneen ñu dugg ci kër yi di dajale di seeti ñam yi di ko jox mbaam xoox yi muy laaj atteb loolu. waaw bu doon mbaam xoox moo xam ne kenn moomu ko de kenn lépp ko ci àll bi la dëkk nga gis ko xont ko aw yiw la ndax mbindeefu yàlla la te dees na jaamu yàlla ci mala yi ci di leen dimbali di leen taxaw. am na koo xam ne ab kël bu la joxoon ndox mu naan ci la ko suñu borom yére bu tàbbal ko aljanna. amaana bu dee mbaam xoox yoo xam ne ay nitu moom di ko yar di ko lekk loolu moom jox leen aw ñoom dimbali leen ci mooy yàlla la ndax ñoom lekk dañ koy lekk mooy yàlla la kon dinañ ci jàppale ñu di ko mën a yar bu di ko lekk loolu du dagan wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na nit ku faatu bàyyi soxna képp ci ñu ko war a doon wala bàyyi borom kër képp nuñ koy mirase. waaw loolu de bu saxee bu fekkee am na soxna moom bu fekkee moom dong la rubu lay am, bu dee borom kër nisfu lay am. li des ci alal ji nag bu fi ay mbokk ci wàllu meen nekkee ñu warta doon ñoom lañ koy jox, bu fi nekkul nag yóbbu ko bayti maal alal ñëpp bokk. waaye nag jafe na lool nag fii ci dëkk yi nit faatu te amul lu dul bàyyi fi lu soxna dong la borom kër dong, ndax ñi war a doon dañu yaat ci wàllu génne. bu fekkee ne ku amoon ay ndeyam ak baay la, baayam ñu xam ko, baayam ña ci soqi wala baayam lu mu sori ci wàllu doomu baay buñ ko wëree bu dee kuñ xam la mën na am. xëy nag bu doon koo xam ne moom dong moo tuub ci ay mbokkam foofu la mën a amee xëy na, waaye bu dee mbokk ñu xam ci mbokk yi moom faatu ñu ne amul kenn ko doon ko du soxna la borom kër loolu yombut wallahu taala alam. mooy ginnaaw moom baayam la doon liggéeyal te siquñu ak fay baayam faatu moom dana jafe nga wax ne nañ ko ci jox nangam ndax bi baayam faatoo la alal ji tuxu dem ci ñi bàyyi. bu fekkoon nag baayam daa waxoon moom ne ko dinaa la fay dinaa la jox weer wu dee nangam te joxu ko, su doon loolu moom bor lay doon boo xam ne bala ñu ko miras dañuy génne bor bi fay ko. waaye lii day mel ne nag moom ci coobareem la àndoon ak baayam di liggéey, day mel ne kon da ko doon liggéeyal ngir yàlla di sàkku ngërëmam. waaye loolu nag bokkut ak nag mu jógee fi ñu ne kon da doon liggéey baayam rek dañ ko war a jox ci alal ji nangam. alal ji moom dafa baayam nekk bàyyoo ko moom warlu ko woon dara, bu faatoo toxoon na ci loxoom kon da ko ci jox dara ci anam googu moom du neex a layal. waaw xëy na nag loo xam ne xëy na waxuma ko woon kooku ma doon laaj. bu fekkee ne bi mu faatoo ba tey dafa wéyoon di liggéey te ñu jubóo woon ci ne moom mën naa wéy di liggéey waaye nag ñu waxaale ak njëg dañ ko fay weeru dinaa nga wala jubóo ci dara daal luñ koy fay ci liggéey boobu, ndax léegi bàyyi moom moomatu ko kon moom ñi mu ko bokkal bu fa nekkee di liggéey sañ na ne li mooy liggéey rek ñu ko fay. waaye nag li jaari woon boobu ñu waxtaane ko ba bàyyam faatoo rek ñu waxtaane loolu, ñu waxtaane moom kat mën naa wéy di liggéey bu liggéeyee nangam weer ñu réglé séddoo bénéfice bi wala boog ñu di ko fay weer nangam lépp lu mu liggéey mu dugal ko ci biir liggéey bi. su boobaa bu doon lu mel amoon na moom lam ci jot a liggéey gën a bàyyam faatoo léegi dañ koy fay. waaw kay jërëjëf.